Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi di am mbégte bu baax a baax contentement bu mag pour fekk si leen fi nga xamante ni bii moo di Mediapolis 221 diversé wu tàmbali na pour di ko def ànd ci ki nga xamante ni bii moo di Sow Yel balaa may jox Sow Yel mu nuyoo ma nuyu mbokk ñi nga xamante ni bii ñoo ñuy seetaan mooy waa mbokku internet yi quoi. waaw su mu jógee si mbokk internet yi ñëpp damay pluraliser boole leen ñoom ñëpp nuyoo bi quoi dem fële nga xam ne mooy nekk bitim réew ñu naan ko diaspora bi ñoom itamit di leen jox loxo di leen nuyu di leen bége di leen kontaane bu baax a baax di dugg ci hôpitaux yi di nuyu malade yi mais ñi nga xam ne dañoo soj mun nañ jógee saal yi quoi joxe place yi quoi pour malade yi mun a def seen choix mu jàll quoi di dugg si prison yi di nuyu képp koo xam ne bii caabi di la féetee ginnaaw yàlla defal la jàmm caabi bi mun la féetee kanam nga ñibbi sa kër dem si sa njaboot si jàmm ak salaam Sow Yel maa ngi lay bàyyi nga nuyoo ko téléspectateurs yi. waaw koy pour la mu ngi noonu jërëjëf pour la tey ni nga dugg si am na solo. dëgg la man lii laa bëgg di gis si yow mu naan ñu naan ko mbégte. mbégte. Sénégal métti na métti goo xam ni. billaay maanaam faw ñuy ree daa bokk ci nit yeneen di ree. ah. moo tax ma ni ko dikkati na nooy. dikkati nañu ñoo ngi nii. bu nu pontu jam bu ñu paaka laal lay seen aram nañu. ndeysaan mu ngi noonu gars yi di leen bëggee bu baax a baax a baax. di wax ñëwati nañ ci émission bu mag bi ci émission bu ngande bi émission bu rëy bi nga xam ne moom mooy Divers Show. Divers Show di amee nag ci télé bu mag bi ñu naan ko Mediapolis 221. ndeysaan télé bi moo nekk télé boo xam ni moo mujjee juddu. waaw waaye moo njëkk a baax. billaay wala du dëgg ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax a baax ñi nga xam dañuy seetaan partout. waaw ñu ngi suivre TikTok. Viber. ndeysaan Facebook. YouTube. waaw ñëpp ñu ngi leen di bëggee. ndeysaan di leen wax dem leen ngeen abonné ji. waaw surtout abonné yi dafa am solo. félicité yéen a ngi dégg loolu moo ni may ñun doole. ñun di encouragé. waaw di nuyu nag suñu sponsor yi pour waaw neex nee nañ ku ñeme dan laa di. waaw bu fekkee liir ne ndey moo téye mbagg yi quoi. pour la dégg na olof léegi de très bien. yàgg Sénégal tam. yaa ngi dégg. waaw kon nag ñooñu waa ISMI ñoom école bu mag la. waaw nekk fii si Kër Massar si station Kër Massar bi. ISMI yaa tout. ISMI nag ci wàll bi ñu nekk mooy maanaam nu ma ko mën a tuddee sax mooy ñi nga xam ñoo def formation boo bëgg nag mu ngi ci. waaw dañ leen ciy jukkatal ñett wala ñaar rek mooy ñi nga xam ni carrément dañuy def wàllum couture tailleur boo ko bëggee am na fi maanaam ñi nga xam ne tamit bëgg nañ def formation pâtisserie am na fi daw leen ngeen ñëw beneen bi si topp mooy maanaam wàllum informatique. pour le informatique fu mu toll nii à l'heure actuelle xale yi ñoo ko bëgg. kon nag ñi nga xam ne bëgg nañ ko kon seen parents yi numéro yaa ngi noonu xool leen numéro yi ngeen oote si te ñëw ci école ISMI. ISMI nag rombati rëccu la te boo yéexee da ngay ñàkk. pour la mu ngi noonu nuyoo baa ngi noonu loolu laay yow nga joxaat ma suñu beneen sponsor bi. waaw jërëjëf Sow Yel comme ni nga ko waxee noonu la amee kon ngeen gaaw xool li nga xam ne mooy bas écran bi ngeen jël numéro yi ngeen gaaw wootee quoi. ni di nuyuwaat suñu beneen sponsor bi nga xam ne moom moo ñu dab quoi wuy waa NITS. xam nga bu xale buy jàng. xale buy jàng si formation jàng de la nekk quoi. to mais. ITS.
voilà waa TAS ñoom ñoo fi nekk di ñoome di ñuy appuyer quoi pour affaire bi gën a mën a améliorer quoi et puis ñoom dañuy jaayee ordinateur yoo xam ne ordinateur yu baax la ordinateur yu garanti ordinateur yu góore nay góore voilà na góore gëng na góore gëng boo lay jaay ñoom voilà di nga koy yor bi nga sonn nga jox ko sa rakk wala sa mag wala sa xarit bu la gën a jege te teewul ordinateur yi fu ñu nekkoon rek la ñuy nekk ndax dëgër gi ñu dëgër et puis prix bi dafa abordable quoi bu ngeen ñëwee ñu defaral leen ko prix boo xam ne bu xéewale la da ngay xam ne lii ordinateur yu baax la kon ngeen gaaw ñëw fii ci Kër Massar laajte fi nga xamante ni moom mooy waa EITS voilà bu ko defee bu dul lool mun ngeen jël numéro bi nga xam ne moo nekk ci bas écran bi ngeen woote ci quoi Cheikh Yel maa ngi lay bàyyi waaw mu ngi noonu comme ni ko pour la waxee kon gars yi daw leen gaaw ngeen oote daw leen gaaw ngeen oote kon pour la waaw tey waaw tey pour la fa la ñu jëm ndeysaan tey Cheikh Yel fu ñu jëm tey dama xëy wàññi sama dépasse bi nga xamante ne bii dama ko doon joxe pour lan ndax président de la république tous les Sénégal ki nga xamante ne bii mooy Diomaye Faye dafa waxoon le 15 la li nga xamante ne bii moo di dund bii di wàññeeku waaw bi ma kéyee déglu naa journal xool naa télé seetaan naa gisuma dara fi nga xamante ne bii wax nañ dund bii wàññi nañ ko dégguma la waxee nga ni loodul ki nga xam ne mooy premier ministre bi Ousmane Sonko moom moo génn mu ne dund bi pour l'instant mënul ñu koo wàññi léegi-léegi réeroo am daar réeroo am na de voilà réeroo am na ci biir réeroo boobu ci laa bëgg ñu waxtaanee ko réeroo am na de parce que lu toll ni président génn neel dund bi fii ak la 15 danaa ko wàññ waaw premier ministre génnaat ne dund bi mënuñu ko wàññ pour l'instant léegi dama bëgg ñu waxtaan si tuuti bu ko defee ñu xool mbir mi nan la war a demee daal pour la man li ma ci wax mooy dañ nga war a wàññi si yoon pour la quoi ce qu'on dire mooy pour la ñun sonn nañu billaay wallaay pour la le 10 lañ ñu waxoon waaw yéegaat la 15 waaw ñun fu ñu bëgg jëm ak ñun lépp ñoo ngi toog di xaar billaay wallaay ñun fa lañ bëgg jëm ak ñun nag nañ ñu wax quoi nañ ñu wax pour la 15 démb la woon xam nga bërki démb billaay démb la woon kam démb la woon waaw léegi ñu ne dund gi fu mu toll nii waru mën a wàññeeku ñu ne daal Ousmane Sonko neen waaw dina woote waxtaan waaw fii ak fan bu ko defee ñu xool dund yi nga xam ne yu yemamaa yi nag la wax de ñu xool nunu leen wàññee tuuti nga laktaan yow nu mu tudd sax yow diib yow laay waxal damaa yaakaaroon ni dund gi day wàññeeku comme dund gi wàññeekul nag dimbali ma ñaari kilo laa la waxoon nga sóor teggil benn kilo bi teggil benn bi kam teggil benn kilo bi wax naa la dégg nga information bi ma déggaat waaw ñun suñu wax toogul affaire bi wàññeekuñ ko de waaw ku nekk na nga jàpp si li nga jàppoon de boo ko yaakaaree ci dund bi dana koy wàññ nar ngaa torompe sa bopp torompe sa njaboot te ñaari kilo yu ma la waxoon suukar si ñaari kilo yu ma la waxoon si suukar si suukar bi waaw dama ne kon na jël ñaari kilo ndax damaa yaakaar wàññi nañ ko wàññi comme wàññiwuñ ko nag dindil benn kilo bi nga bàyyi fa benn kilo bi waaw bu jël ñaari kilo yi wax naa li ma la wax nag pare naa ci ja kilo mburu yi 5 kilo mburu laa la waxoon nga jël ba recherche 3 yi ba léegi waaw recherche 3 yi wax naa li ma la wax nag waaye ñun fan lañ bëgg jëm ak ñun pour la moo jaaxal kam man de wax dëgg yàlla amatuma si yaakaar de tasum yaakaar bi pour affaire bi tasum yaakaar la de parce que ba ñëpp naan la 15 waaw kale yi di sombale paa yi di sombale waaw néew di doole yi mel ni man di sombale waaw di xaar la 15 waaw le 15 ne këtt ne jon na taxaw ñëpp di xaar prix bu abar daabal waaw Ousmane Sonko moom mu ne affaire bi désolé affaire bi mënutuñ koo wàññi léegi désolé waaw léegi nag ñoom nee na dinañ woote waxtaan fu ñu wootee waxtaan ñu xool beneen solution boo xamante ne bii dinañ ko mun a wàññi ndax ñi nga xam ne ñooy importe ceeb bi ñoom dañu ne duñu wàññi li nga xam ne mooy ceeb bi parce que luñ koy jëlee bitim réew di ko transporté ba di ko fay duwaan bu nu ko wàññee dunu si génn loolu nag waxi commerçant moo mel noonu waaw xam nga waxi commerçant moom ñoom mu day metti rek waaw commerçant moom
du la mës a wax ni li ñuy jëndee si yomb na. waaw loolu ci àdduna bu lañ fekkee dañuy xaar commerçant pour mu wax ñu loolu. naan li ñuy jëndee yomb na wala transporter bi ñuy def yomb na. ñun dañuy nax suñu bopp loolu duñ ko gaaw a dégg. yaa ngi dégg. ñii nga xam ne ñoo jëli ceeb bi bitim réew. yaa ngi dégg di nga indi fii. pour loolu li ñu war a def lañ deful pour loolu. maanaam li ñu war a def mooy. faw ñuy bay ñun li ñuy dundee fii ne faw ñu koy bay fii. waaw kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko moo wax na de neen affaire bi comme que bitim réew lay jóge te ñun ak tubaab yi la woon. waaw moom munu see jël engagement bi mu mun a jël neen fii ak ñaari at. waaw bu ko defee bu defaree projet yi muy waajal. waaw fii ak ñaari at Sénégal dootul jéggaani lépp loo xam ne dina ko dundee fii la koy bayee. fii la koy bayee kon Sénégal yi mënuñoo aar de ñaari at ka yow boo yaa ngi fi amuñu benn njëriñ. tëdd gi nelaw jug fa xam la lañ mën. man balaa maa dee booy. boo jugee xoola jot ngay bëgg di jug ba si kaw xoola boo ñëwee yeewu. waaw naaje yeewu nag. naaje yeewu kam naan wërsëg boo ko bëggee da ngay jug ca fajar. da ngay teel a jug kam. da ngay teel a jug. yàlla heure boobu lay joxe wërsëgam. billaay wallaay jug ba billaay am naa ci benn booy boo xam ne day naaje yeewu xoola ay 10 ou 11 heures lay jóg xoola. yow fàttali nga ma sama jarbaat bi nekk kër ga de. yaay ana kafe gi ana kafe fekk xoola yàlla xoola yow romb na sama jarbaat bi nekk kër ga loolu moo arrivé de. moom daal. semaine bi bu ñu xëyee benn yoon. moom jàppane ne moom lu ci des dootu ko xëy. pour lan moom semaine benn yoon la si xëy tëdd jàpp ñambuuram. nañu bàyyi lool chaque jour xëy la. bu noppalu amee na doon dimanche. mu ni jeunes yooyu noonu nañ leen jël jeunes yooyu laa wax. waaw nañ jël jeunes yooyu di bay ni ñuy bayee fii. loolu nag laa am lu ma jël foofu du fa taxaw du arrêt. du arrêt nan dem nag. jërëjëf. waaw fan lañ jëm. tey nag yaakaar naa ni fu ñu jëm. affaire bu doy waar. affaire bu yéeme. am na woykat yoo xam ne dañuy nekk di concurrence. fii Sénégal. concurrence seen fans yi jàpp di xuloo di xeex. ndekete yoo concurrence bi ndekete ñun la ñu bugg jaxase. ñun lañ bëgg ruube. ñun la ñu bugg ruube bugg ñoo jaxase. pour lan ñu nekk ay dof nangu ko. ñun ñu nango. te dama yaakaar ne saw yel booy woy may woy. waaw lu si jar concurrence. yow da ngay woy yaa ngi am li ngay am. waaw maa ngi woy di am li may am. waaw am nga say fans am naa say fans. waaw lu si jar concurrence. téppéeral rek. du lii lañ doon wax si Seck Sarr ak ñoom Aba. alors foo leen déggati. man dama leen wax dëgg. nga leen dégg moo tax réglé nañ. foo leen mujjee. Aba ba ma ko ooyee. ni ko booy réglel dafa réglé. réglé na kam. léegi nag gis naa ñaar. waaw ba ñett. ba ñett kam. parce que booy boobu noonu booy bu gàtt bi. mooy Sidy Diop Sidy Diop waaw. dégg naa xam ne dem fan xaw ma Zénith xaw ma. waaw day dem Zénith. waaw. c'est normal parce que Zénith amagul expérience bi booy. waaw ni nga def noonu la xaw ma kan moo la dee. déglul njool. waaw man. spécialiste la. tukki na réew. man réew bu ne dem naa fa. waaw. tout récemment fi ma mujj dem fii. waaw si ginnaaw jam ñaajo fii nii. fal fii nii. si ginnaaw fii la daal. dem naa foofu si ginnaaw fii. mais yow leen bëgg a wax ni leen carrément dem naa dëkk yooyu yëpp. ndeysaan. waaw man tukki jaaxalu ma. li ma lay wax nii sa intérêt bopp la. c'est à intérêt personnel yow pour yow. lenn laa lay wax. ni nga def noonu la. gis naa la nga dem seeti Pape Diouf. ndeysaan. sa magam la kam. sa mag la sa garant la. war nga kaa seeti. waaw war nga kaa seeti. dëggal. gis naa nga dem seeti Waly. Waly Seck. war nga kaa seeti. ñooñu. dëgg la am nañ technique. parce que expérience am nañ expérience. parce que quoi son dire. ku la njëkk a tukki. wala ku la njëkk a tukki si néeg bu leen dem. waaw moo lay wax fi ngay toog. même burul loolu sax salle bi mu nekkee dem bëgg a zéewi ji noonu. waaw mooy néeg bi ma lay wax. waaw salle bi nga bëgg a zee. waaw kii fa njëkk a zee boo ko gisee ngeen waxtaan. waaw mu wax la buntu bii nga war a duggee. booy génn buntu bii nga war a génne. waaw booy nangu xaalis côté bii nga war a nangu xaalis. waaw euro yi côté bii lañ koy jëlee. waaw dollar yi côté bii lañ koy jëlee. waaw kon boo ko jaawalee da ngay am problème. léegi nag. waaw. image boobu mu gis man neex na ma. man ku ma saf na ma. billaay wallaay man ku mu saful tamit safu ma. saf na ma man. ndeysaan ku mu saful saf na ma. saf nañu am na ñenn ñoo xam ne nag. ñoom amuñu choix. affaire bi dalee na nakkaari. non non ñoom bokkuñu jubu. àddina am na ñoo xam ne bu ñu sañoon maa ngi yow mii dañuy rëkkante. billaay wallaay maa ngi yow mii bu ñu sañoon maa ngi dañuy rëkkante. ñu rekkat mu rekkat i jam loxo yi ponkal yi nga bugg magaa ruugal
boobu pour la yow lay def. yaa am door man doorum wala nga doorum. exemple laay jël rek. waa exemple bi laa la delloo xam. moom balaa ngaa comprendre ma dee. yaa ngi dégg. am na ñoo xam ne ñoom bëgguñu lool ñoom dañuy bëgg di gis scandale kese. billaay yaa ngi dégg kon Boy Fils noonu la. noonu la Sidi Diop. Sidi. vraiment noonu la kontaan nañ. ñun nag am problème nañ def suñu participation. ndeysaan ñu Pulo ak. ak saw mi pour conseil bi. pour conseil bi. ndax keroog bi may dem fi nga xamante ne bii mooy Zénith. xam nga suuxaare Wally Seck bi mu defoon Zénith bi. boobu maa ngi fa woon. waaw léegi. dama bëgg Sidi Diop. waaw balaa ngay dem na nga ñëw si man ba pare. voilà mu jox la ay conseil. dégg nga noonu. voilà dégg nga Pulo. yaa ngi dégg kon loolu la lay wax. image yooyu rafet na nii la. waaw soo biir nekkul ay rëqante ay mbëkkante ay saagante. man kay gis naa ay fans yoo xam ne dañuy xuloo di xeex nañ bëccëg ndar kamb ndax kii fans Wally la. xam nga keneen kii fans Sidi Diop la. waaw léegi loolu da kaa jar. jaru ko moom. léegi xam nga nit da ngay civilisé. léegi di nga waykat yii. waaw ñu ngi njëkkante si mën a way. waaw ci mën a solo di nga xoola booy Rik Salam. Rixala xoolal booy boobu kooku ndaanaan la. booy boobu kooku booy waane la booy bi man leen laa jooy si moom mooy waane booy waane dafa waane. non affaire yi foo nga boo waanee quoi. affaire yi foo nga waan. day def li muy def ni teg. waaw moom boo ko gisee. moom xeebul artiste bu ndaw. ak bu mag. salaam ndaanaan la man loolu laa gëm wax naa ko nee naa ko booy. continuité bii nga nekk ci. waaw yaa ngi dégg. conseil. booy. waaw. set nga civilisé nga. billaay Rik Salam. di fu mën a sañ sañ dañ lay bàyyi xel xam nga tax. li ngay bàyyi xel day dóor rappeur ba mu tëdd. fere ci te du ci boole wax de lii. subhanallah. oh daa xamante ne daa mën a sañse. te bu mën a sañse léeg-léeg mën na li muy def. xam nga léeg-léeg damay ñëw fu mu neex. bu sumee dàll yi damay bëgg a jël dàll yi yóbbu ko. dawal moom man de des fois xam nga laay bëgg a jël. xaaf yi façon xaaf bu dee lay sol. xaaf moom. te loo xamul moom. moo tax booy yére bi dàll bi day nduroo. su nduroo bi kap bi day jël yére bi. ma dee la ay ñoom Fata. yaa xam mooy si booy bi la ñuy xool. booy waaw dañuy xool soo luy solo. xooy xoole loo si xamul nag xoola rapport yu mag yi dañuy xool lil de dañuy tapé lil. lil booy. waaw loolu ko xool lu lil sol. xoolal ñu jéem a jënd loolu quoi. xam nga mënu xam naa leen booy lil. kon lil voilà bu yàgg. lil fi nga nekk foofu la yaa ngi si yoon bi de. waaw noonu la foofu la quoi. noonu la aar bi noonu la. billaay aar bi noonu la. du ay dóorante def saaga def yaa ngi dégg foofu nag du arrêt. waaw nanu dem booy bi wax nañ ko leen koy wax dégg nag. waaw ñu dem. jeex na fu ñu jëm nag. fu ñu jëm yow laa koy laaj. fi ñu jëm. mooy BT bi daw na lépp lu. oh subhanallah. BT bi. BT bi kañ lay daw. waaw ah BT bi kañ lay ñëw. ndeysaan. Pulo. BT bi ñëw na nag. ñëw na ndeysaan. Pulo. BT bi commencé naa daw loolu ciy wax. BT bi commencé naa daw xam. waaw. kon sama nijaay bi nga xamante ne woon dafa jóge woon village ñëw fii bugg a lekk BRT bi. ma xamal ko ne BRT bi kenn waru ko lekk. nekkul lu ñuy lekk. dafa yaakaaroon BRT bong-bong la. xamuñ si dara. waaw. xamuñ dara. kon bi ñu ko leeralee ne ko BRT bi nekkul bong-bong. BRT bi ay biis la. biis yu mucc ayib. yoo xam ne président bi nga xamante ne bii moo fi nekkoon. moo ko indi. ba immigré ko. voilà. ba immigré ko def ko immigration nekk si biir biis bi ak soxnaam biis bi di daw. xam nga immigration yooyu dafa neex. oto bi di la daw di la yóbbu. climatiseur bi di tax. xam nga noonu la ko immigré. kon yàlla dafa def. ki nga xamante ne bii moo di président Diomaye Faye. kee moo ko immigré kon moo ko dawal de. waaw Pulo. li ma gën a neex nag ci BRT bi. waaw dañ kaa defal tali boppam. tali boppam. mooy maanaam 8 wee. xoola 8 wee. xoola. 8 cëpp. 8 wee. booy yéeg. ni ngay yéeg ak ñu lay wàccee benn. dégg naa kay am na fu muy toll day naaw. man kay dégg naa ko de. xam nga. ko yow jox nga information boobu. loolu laa bëggoon wax mais jox nga information boobu. jot naa. mooy xoola am na fu muy toll day naaw. bu gaa yi tiit nag bu gaa yi tiit mooy am na fu muy toll nii nag. day naaw waaw gars yi duñu ko gis nag. kon kii nga xam ne dafa am vision. waaw mel ni man. waaw dana ko gis. très bien léegi. même BRT bi am na yenn yoo xam ne mu ngi si biir. waaw mooy BRT bi. dégg naa am na maire yu fay jaay beñe si BRT bi ay beñe dugub Ousmane Sonko dafa bëggoon beñe dugub.
léegi moo tax dafa jël ay ñooñu saa waruloon woon jël di leen nommer ay poste jaay beñe BRT bi kenn waru see jaay ay beñe. pour le fa nga gis BRT bi ñu fay jaay ay beñe. walla loolu tamit est-ce que géntuma ko woon. pour le bul yaakaar ne yow amul loolu beñe amul jaaykatu beñe. amul fa. ñii yéen tamit naa leen waxal. mooy maire mooy ñoom yaay ñi nga xam dañuy dem di jën. jën waaw seen tàmba jën yi. dimbali leen ñu ci. yaa ngi dégg. waaw. affaire bi dafa confortable maanaam. maanaam maire yi bu ñu jëndee dàmb jën ñu dugal ko si. BRT bi mun yàq loolu day yàq kii bi. waaw waa nga dëgg de waa nga dëgg de. loolu laa am lu ma leen di wax. nit ki nag boo leen coowee benn affaire ban defaral leen ko nag dañ koy sàmm. waaw. dañ koy sàmm. sàmm leen ko dee seen alal la kam. wax naa leen li ma leen di wax nag. man pare naa ci de. man BRT bi man duma si yéeg. ndax lan. ndax lan doo ci yéeg. fi mu nekk daw ñoo sore woo quoi. xam nga fu muy daw géej waaye Dakar. man maa ngi yumbal. waaye du ko fi yumbal benn para. fat naa yow fooy nga dëkk. man village laa dëkk. gëb la ga. gëb la ga village. muy noonu pulo. waaw. léegi nag foofu dañ koy mboros rek. booy boobu dégg naa kii nekk de booy boobu doon def émission bi RFM foofu ko. kii. Sidaat. ay Sidaat lan Sidaat lu ko dugg. ndeysaan. ma ne dégg naa dañ kaa wàññi foofu. moom moo de émission taa booy. taa booy. te mooy booy da ngay woote ala booy kay loo indi taa booy. léegi non. ma ne ko Sidaat ay Sidaat waaw Sidaat moom lu na continuer taa booy rek. waaw la moom la mooy problème am. damaa xam dégg naa dañ ko mise à pied de xaw ma. lu mu def ay cuun bàyyi ma sax waa cuun wuy ma àdduna lépp loo ci waxtaan la yéen tamit cuun nag am na droit wax vision moom tamit. kon gisam def vidéo. def vidéo toog si otoom def vidéo. waaw mu naan Assane Gueye xaw ma lan. mooy sa directeur nag. ma ne ko Assane ay sa directeur nag. doo wax ñii dégg. doo wax ñii dégg ñii daawoo wax lii wax boo xamante ne bii. dafa métti ki nga xam ne mooy directeur bi. waaw loolu la directeur bi bu ko neexee kay mu li ne ko tere naa la antenne bi. mën naa pulo li ma leen di wax mooy amul problème ji nga nit moom nit da ngay pardonner. il faut savoir pardonner. laay. yaa ngi dégg. adduna du loo mën rek. nga def ko. waaw du dëgg. mën naa di may wax Sidaat Thioune seen élément la. seen élément la. du dëgg. ndeysaan. waaw jàpp ci. te magi démb la. magi démb la. billaay magu démb la. xam ne démb xam ne tey. Sidaat mag la di. kon kooku mun ngeen ko bàyyi foofu. mag la de. mag la kay. ndeysaan. kon nag moom daal loolaa ci mboros di leen wax nag ne carrément. Pulo. waaw nañ ko jàppale. nañ dox médiation bii. ñi nga xam ne ñoo ko war a dox mën a dox médiation. Youssou Ndour mën na ko dox. Youssou Ndour mën na ko dox. naa leen waxtaan parce que ñoom yow wuy ma yow laay waxal. yow tamit fa ngay liggéey. abaa dafay ruubi de. xam naa ko da leen di ruubi xam naa moo leen jéem a jaxase. te ma yow tamit nga dox ci nag jàmm nag. dox si jàmm nag. waaw pulo daa mel ni heure bi fu mu toll nii mën na de. heure bii kay romban. heure bii kay. kon looy tàggoo ñu dem. heure bii kay romban. waaw looy tàggoo. kon suñ mbokk téléspectateur yi nga xamante ni bii yéen a ngi ñu doon seetaan. nga xamante ne bii moo di Média Plus 221. tàggu naa leen de mbokk yi tàggu naa leen de bonne jàmm. saw yoo saw ndeysaan moo tax lu jël naa ko ay sama waaj moo bëri feem. billaay man de xool da ngaa feemu ba yàqu yow. waaw kon mu ngi noonu. yenn saa nga def sa feem. waaw baax na ci. góor feem. góor feem. waaw mu ngi noonu. ñoo fi ñëwoon. yaa ngi dégg indil leen li nga xam ni tey mooy li nga xam mooy xew ci Diverso. di amaan mbégte ak contentement bu baax gars yi yéen ñi nga xam ni yéen ay suivre Média Plus 221 dem leen ngeen abonné ji. daw leen gaaw ngeen dem abonné ji. yaa ngi dégg ñun boo demee YouTube da ñu fay fekk. boo demee TikTok da ñu fay fekk. boo demee Facebook ñu ngi suñu plateforme mu ngi fépp. kon nag gars yi daw leen gaaw ngeen abonné ji di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di bëggee ñëpp di bëggee waa Europe. surtout loolu suñu yoon bi pour ñu ngi koy waaj de. waajal de. mbaa yaa ngi nàmb sa bopp yaa ngi nàmb sa passeport. dañuy dem mu ngi noonu. gars yi di leen wax ni kontaan nañ bu baax a baax di amaan mbégte bu baax. di wax ni peace and love ba beneen yoon incha allah gars yi bye bye. Le groupe ISMI,
Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir.